bayit yi looloo ko waral léegi nag bi nga xamee ni ñoom ñëw nañ Daaru Manaan mboolem quartier tubaab bi ñin yebal ñëw Daaru Manaan ngir visiter ko àgg nañ ci biir accès Daaru Manaan jaaruñu ci buntu kër yi maanaam ku ci ne soldaar yi ku ci ne fi nga yem da ngay bëmëx sàkkeroo rek mu daanu nga jéggi jàll noonu lañ duggee daal bi ñu dugg si Daaru Manaan it coow li bari lool nga xam ne maanaam sëriñ bi booba nit ñi bëgguñu lu dul rek sëriñ bi génn foofu fépp ndax armée bañ leen faa fekk waaye booba la sëriñ bi génn xasida rabbi maa yasrahu di ko jàngaloon nañ ko yëkkati ci kaw ba mel ni koy nodd ñu di ko yëkkati ci kaw di ko jàng rabbi maa yasrahu nga mën cee jàngat ñaari mbir mooy wax ne xóot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamel xalxa yaaman jëddohu mbada gis nga bayit woowu moo làmboo rahmaanu rahimu sunu borom gi nga xam ne mooy tekk yërmande ci àdduna ak yërmande alaxira ndax ci xàbbu wu njëkk wi mooy xóot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin mooy soldaar yi armée bi nga xam ne ñu ngi dugg si Daaru Manaan di yàq te ñi ñu yàqal si ay jullit lañ mooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sunu borom nanga leen aar ba ñoom nanga leen aar ñoom ñëpp ci benn ba genn yàqute du daal ci ñoom waaye ñii ñëw ngir yàqal leen ñoom it buñ ci jëlee jenn fitna mooy wal tarxamil xalxa yaaman jëddohum bada te na nga yërëm mbindeef yëpp yow mi nga xam ne yaa sos seeni maam maanaam ñoom mbindeef yëpp na nga leen yërëm maanaam ñi nga xam ne ñoo ñëw di def si jéye ji na nga protéger ñii ba duñ leen mën a yàqal waaye ñii def si jéye ji sax kon topp ma leen ko na nga leen yërëm loolu yërmande lay tegtale beneen bi mooy mboolem ci àdduna ñi xam ñoo am ay adversaire di jot ak ñoom la ñuy faral di def mooy même bu fekkee ne jékkoogu nit ñi ngi def ay pexe ngir mën a jàkkaarloog seen adversaire nag àdduna moom naka jekk noonu la baaxoo maanaam nit ki nga xam ne mi ngi lay néewal doole jamono ji ngay muñ ci néewal doole googu yaa ngi ko booleeg def ay pexe yoo mën a fayoo sëñ Touba nag bi nga xam ne jëlee nañ ko Sénégal yóbbu ko ci géej gi mooy Gabon xasida yi mu doon bind moom moo nekkoon armam ndax sëriñ bi moom musta utiliser arme physique arme bi mu doon utiliser mooy turu yàlla day wax ne laxat na samtu la daa man salasu samaran min qul huwa allahu ma sarwahu lam yabini bi may nekk ci géej gi nekk ci tubaab yi way naa fa way yoo xam ne maa ngi ko wayee ci mbootum qul huwa allahu ahad way yoo xam ne yu mel noonu musta am nga xam ne qul huwa allahu ahad secret bu rëy la ci Sëriñ Tuubaa def ci wàllu jihaatam moo tax boo dem ci wagaan xaqam ngay dégg mu ne akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad nga xam ne qul huwa allahu ahad mbootum tawxiid mi ci nekk mooy wéetal gi ñuy wéetal yàlla ak yàlla ñàkk gi mu ñàkk nawle nga xam ne dara jigéew ko amul doom amul wayjur amul dara nga xam ne dafa wéet ci wéetam gi mbóot moomu la sëriñ bi jël di ci bind ay xasiida maanaam di wéetal suñu borom loola mujj doon arme boo xam ne dafay gaañ tubaab yi mu mel ne ngànnaay ci moom muy jël ci même mbóot moomu di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ci xetma goo xam ne nii dafa mujj di leen gaañ moo tax am na ku ma mosalaaj ne ma mbind yi sëñ Tuubaa doon bind ci géej gi muy xasida jihaad wax gi sëñ Tuubaa ne xasida yooyu bu koy bind day nekk ay arme nekk ay ngànnaay ci kaw tubaab yi te tubaab bi ñoom xamuñu li sëñ di bind lu mu doon maanaam lu tax loolu mën a nekk ma nag loolu mi ngi mel ne rek murid bi ñuy jàng xasida mu daanu te xamul li xasida yi di wax mbuut mi daaneel murid bi moom moo gaañ tubaab bee loolu moo ci am léegi nag bi sëñ Tuubaa demee ba toll foo xam ne ne mbind yi muy bind mbóot mi ci nekk ak secret bi ci ko ci yàlla defal mën naa lor tubaab yi moom sëñ bi da koo bàyyi maanaam bi mu yëgee ne li mu bind mi ngi leen lor da koo bàyyi te loolu amul lu ko gën a yem ndax sëñ Tuubaa jamono joojo mi ngi woon ci diggante boo xam ne dañ laa jëlee ci sa njaboot génne la sam réew tas say dëkk tas say daara yóbbu la bis bu set ñuy tànte pour ray la léegi yow ci biir loolu nga dem ba yëg ne suñu borom joxe na la arme bu arme boo xam ne bu nëbbu la nga mën leen cee faagaagal te sax duñ xam ne yaa ngi leen di faagaagal léegi yow loolu ba nga yëgee ne mën na leen a gaañ nga bàyyi ko loolu foofu la yërmande yam law annani lam atrukul kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi al xaafiri
laakin afawtu an jamiihi naasi li wajhi baaxin muhliki xannaasi loolu mooy bu ma bàyyi